Assalamualaikum sama gay Mohamed Seck mo ñëwaat di len nuyu di len ziar di len jajeufal bax di len ñaal jam ñëwaat nañ tay ci benen truc et astuce tay di ñëw tay moy ñu wan len nan lañu def ba nga xam tane da nga lire message WhatsApp bi te nekk du xam lire nga ko waaw ak WhatsApp bo mën di yor nak WhatsApp bo mën di yor man nga ka lire te nekk du xam lire nga lire benen bi nekk application moy bu len di envoyer ben vocal man nga ka def texte application da ngay def texte comme bu la envoyer ben vocal bo xam français la man na def vocal bim la envoyer lepp mu def ko français benen bi tamit man na fekkanteni dafa la envoyer ben vocal bo xamanteni anglais la man na ka def comme mu def ko français après mu traduire ko en français waaw lolou lepp man na nek grâce à ben application la legui param application bi da ngay dem fi xamanteni moy Play Store dagay dem fi xamantene moy Play Store bo ñëwé ci dagay dem faire Play Store nga ñëw ci base de recherche bi nga tapé li xamantene moy transcripteur pour WhatsApp légui application mo nekk ni ci kaw mais anglais la ko bind fi ni waaw légui nga installer application bi bo installer application ba nga ouvrir application bi légui application mo nekk ni waaw legui da nga def retour bo def retour ma dem ci WhatsApp bi exemple bo ñëw ci WhatsApp bi nga envoyer ben vocal jallukaay nga envoyer ben vocal comme exemple bonjour legui boko envoyer message bi mom bu jotté message bi da fay sélectionner ci kaw rek après mu dugg ci WhatsAppam après pour mu lire nga xam tane moy vocal bi legui bu lire nga xamantene moy vocal bi mu dadi sélectionné pour dire nga xamantene moy vocal bi legui bu lire vocal ba paré legui bo défé retour sa WhatsApp yow da nga gis ni waji lire na gis nga dafa bulo da nga gis ni waji lire na nga xamantene moy vocal bi legui nga avoir benen vocal legui bu ko avoir benen vocal mom bu jotté légui bu ñëwé ni lay def day da fay dugg ci WhatsAppam rek après mu cliqué ci WhatsApp bi après mu partager ko mu sélectionner ci kaw après mu partager après fan la koy partager ci fi la koy partager fini waaw bu sélectionner fofu non après mu autoriser légui bu sé autoriser légui da fay mëna lire vocal bi fini lay bu lire vocal fini après da fay yéré nga délu sa WhatsApp nga délu sa WhatsApp lay bu délu sa WhatsApp da nga gis ni waji def mel lire message bi te lire na gis nga lay mom bu koy lire da ngay partager ci application pour man ka lire da ngay partager ci application pour man ka lire lay nga envoyer ko benen vocal lay bok envoyer vocal bobu non leg nga di ñew leg vocal bi ni bi nga envoyé ni day sélectionner ci message bi rek bu sélectionner ci message bi après mu bossi fi am 3 tombe yi après mu partager ga après fi la koy partager ci deuxième bi ci troisième description bi leg bu ko partager fofu nonu leg da nga def texte vocal bi nga envoyé lay def li xam tane moy texte gis nga dafa ni comment tu vas lolou wax ci message bi ngi traduire naka def ko français da ki naka def naka texte legui bo beug traduire def ko anglais fi ngay boss après nga ñew fiñ bin anglais après nga ñew traduire souf legui day traduire naka traduire def ko anglais gis na traduire naka def naka anglais mo nek nonu gis nga legui comment tu vas bi la traduire def ko anglais gis nga legui WhatsApp bi ki bi ñu tax application bi non lay démé application bi nekku lu dis ta jaxewul ta yaakaar naani ban na ndariñ ndax man nga lire vocal yi man na traduire fékante yow ngay waxal anglais deug man bu la envoyer anglais man ka traduire def ko français mu nekk vocal anglais mu traduire def ko français woon def ko texte kon ñi ngi leen di jaay fal baax di ñaan ngeen yow ko abonné seen bi di fasté 221 bu ne fa tam di boss ñi xam dama ko ñu am notification vidéo bu mu ñu duggal jaay ngeen.